limong limong lepp lay fajj inshallah limom nit lay fajj yewu suba tel jël kasu mayga dama bëgg di joxe exemple bu leer kasu mag yi nané mayga nga def ci ndox ba mu digg bu tang jël ñaari doomu limong dag ko ci digg bi poccal leen ci nga am ñenti xarit poccal ci xarit bu ci nekk bayyi ci xoti xaar ba mu sedd nga naan ko te defo ci sucre da fay fajj jabet day fajj foie da fay dindi yakh yu amatul katan yuq yakh ak cartilage de conjugaison moy fi yakh yi dajale da koy dindi da fay fajj prostatite moy inflammation de la prostate da fay dindi manque de sommeil limon da fay nelawlo mais ça dépend ci moment bi ngi ko nan ak heure bi ngi ko nan mais suba la wax bo yewo suba tel bala ngay lek toute la journée da ngay nek en forme da ngay gaaw teud bo neew do teud da ngay nelaw limon day traiter le cœur boudé non nga ko défé la wax su féké né défo ci sucre da fay traiter les hémorroïdes da fay dindi palpitation da fay permettre la circulation du sang gaaw surtout au niveau des veines fofu nga xamné déchets yi fa la nek da fay permettre déchets yi mëna drainer le sang noirâtre rouge noirâtre ci muy sang aux veines yi le sang rouge vif moy sang aux artères yi da fay accélérer le processus de traverser des globules rouges par une méthode qui s'appelle diapédèse da fa len de permettre ñu mëna infiltrer les muscles rapidement limon c'est très riche en trois acides acide tartique acide malique acide citrique 90% des Sénégalais, des Africains, musuñu nan acide citrique parce que buñu daggé limon, limon bi acide citrique bi nawna dem na yoon. Dañuy jël limon niñ koy daggé baxul, dañ koy def ci ndox mu sedd, bu am eau de javel, am chlore, am brom, am nitrate de magnésium, limon ba vitamine ni eau de javel bi raynako. Kenn du nané non eau de javel. Ndox mu tang ngay def lu am eau de javel boko defé ci ndox mu tang day tuddu daquin. C'est un produit bo xamné eau de javel la buñu bolé ak ndox baxal ko. Da fay éliminer lepp luy poison ci ndox permettre ndox momu devenir ndox mu buvable potable et buvable kon ndox mu tang ngay soti limon ñaari limon bagn ko sucre mo gën sudé rek mënoko ba bagn ko bañ rek nga sucre perte 80% yi waye ñak ko sucre mo gën kon imam limon limuy def bari na limon day defar ay karaw limon day defar der so amé ay picc nga diwo ndox limon day dañ bo amé sinusite nga fon limon day tax sinusite bi day gaaw dañ limon ñuko ñëmé sax dañ koy touf seen bëtt da fay nettoyer l'escroitique qui est le gland de l'œil ci biir escroitique bi dafa am ay cellules étoilées si seen leur forme est son conique ba nga xamé bëtt bi day am toujours las mag ñi dañ ko daan bolé ak totoru sap sap diko touffo jël totoru sap sap tuccul ko wut morceau bu set bu wex faut ko ba mu set nga jël ndoxu limon tokal ci biir fas ko mu melni ab ciowri nga bës ko ci bëtt yi wex na may da fay faut bëtt bi dans seul clin d'œil donc limon day dafa nop bi metti quand tu mets ça dans l'eau da fay traiter des bactéries et des virus limon dal day defar beñ limon da fay faut dentition bokoy brosso ñaari yon ak bicarbonate par semaine ci sa beñ day wex tal limon lumuy mën bari nak imam limon dal mu ngi non rek garabu aljana la mu ngi non inshallah.